waaw di leen jaajëfal di jox seen wàccuwaay bu baax a baax tey nag ku gis lii xam ne dafa am lu ko waral tey Laye Bruce Lee woon ñu fii mu jëm si bis bu am solo muy le 1er décembre fee ca arène nationale digganteem ak ki nga xamante mooy Vite Fait ñu ànd seen Djiby production tey nag gis ngeen ni que waa Kër Mbaye Fall génnee laaj ñu leen. waaw ñu ngi lay fay di bëgg àdduna yëpp di sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur sant sama wasila Baye Cheikh Mamadou Sa Diop xam nga di sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima di ñaanal sama waajur bu jigéen fi mu tëdd gënal ko di ñaanal sama baay yàlla yàggal ko fi yàggal fi boolem kilifa di bëgg ñëpp di bëgg ñu ñëppoon presse beeg site yeeg ñëpp aw ma fayu kenn Kër Mbaye Fall mbaaw ñëpp ba di mbaaw ba Diamaguène Pikine aw ma fayu kenn maa ngi bëgg ñëpp nga gis ni nga am si loo jógee ci ay combat toog ni yàgg amoon victoire nga jël seen baar yi daa doon koy kawoo nga jël ki nga xamante ne mooy Vite Fait soo amee ko waral leerul li nga laaj dañoo gis ni nga toog lu yàgg jegal ay victoire toog mënoo am adversaire nga jóge fa jël Cheikh Bara daal koy am kaawa ci kawam mais nga jóge fa jël Vite Fait la ma waral soo amee. waaw mun naa ne ay naataango lañu te Cheikh Bara moom moo ñu boole mu bëre Cheikh Bara daan ko mu bëre Cheikh Bara daan ko. yéen ñaar ñëpp ngeen kaawa Cheikh Bara. waaw ñu ngi croisé war a bëre le 1er décembre code bi nekk code 31 code 31 damay noos ba le 31. champion nekk ci lamb tamit nekk ci champion di wane ay boppam doon ay preuve waaw adversaire bi am na différence ak yeneen adversaire. waaw man su ma demee bay sikki sàkk ci lamb damay woo entourage ba mu ñëw ma bàyyi bi ma demee sama prochain bi ñu nee ma lan ngay doon quoi bi ma yóbboo defar sama passeport bi ñu nee ma looy doon dama ne leen lutteur kon amul lu may bàyyi wala lu may xaaj ak seen su ma amee lu may tiit si Vite Fait barki Mouhamed ma bàyyi laa yabu ma sax dëgg bi barki Seydina Mouhamed arbitre sifflé génn seen diggante ñaar ku la xam ne xeexkat la Vite Fait tamit koo xam ne xeexkat la yéen ñaar bi génn si réew mi dox si kaw bëri dóor la quoi xam nga dañuy xeex dañuy bëre barki Mamadou Sa Jàng dañuy xeex dañuy bëre waaw Vite Fait dinaa ko war force incha allah dinaa ko war force incha allah waaw parce que ku ñëwee dañ la dee quoi dëkk bi yëpp mi ngi may ñaax parce que dégg nañ ni muy waxee ni muy communiqué. nan lay waxee moom. waaw mais nu ko neex ñu bàyyi ka on mbàkk bi may ko rugi sis bi. on mbàkk bi may ko rugi sis bi. xam nga fu mu jógee mais nee naa ko mbër bu mënul baaraam yi dafa teg moom. baaraam bay dama mënoo maa daan damay sañ sama ceeb sax génn ñu ne ma laay xanaa entraînement nga jëm parce que bis bi damaa ñor. bis bi xam naa fi ma mën a yóbbu xam naa lu ma mën a may fonk naa ko trop Vite Fait Sary Ndiaye bis bi fonk naa ko trop. lan moo tax a fonk bis bi lan la adversaire bi doon noonu wala lan la. parce que damaa bokk ci làmb samay morom di ma teggi nanguñu maa jël. ñan ñoo ay morom. après naa la ko dee. Vite Fait bu ma ko defaree ba pare ñawal ko jaay jaxase naa la ko dee ñi ma war a bëri bëriwuñu ak man mais ci lii laa jublu di ñaan yàlla may ma ci ndam le 1er décembre ma daan ko jël bu amul benn wérante parce que wax ji bëri na nee naa ko ale xii xaar. wala nga minimiser ki nga xam ne Vite Fait non su ma ko doon minimiser du ma entraîné du ma def dara 3 mois xaw ma ñuy tawte ci dini barki Seydina Mohamed muy taw barki Maodo Issa ñuy tawte muy métti ñuy muñ lépp ngir 1er décembre barki Seydina Mohamed kon minimiser wu ma ko adversaire bu ma fonk la bu ma jox cër lamb bu ma yaakaar bu ma fonk la mais di nga xeex di nga bëri de. waaw mais bëri door la ñu wax voilà waaw mais yow lii loolu dañuy bëre barki Mamadou Sa Jàng dañuy bëre di woowaat waa Kër Mbaye Fall yëpp parce que tamit sama première sortie grand combat la arène nationale dañ ñëpp génn jàppale ma dama bëgg ñëpp génn xam nga jàpp ci lépp waaw góor jàpp ci nee naa la nuyul ma oto lu mu xaj nuyul ma sama yaa xaj na ci te tombot sax si sor la bokk te jàmbaar yi yëpp génn Kër Mbaye Fall fii maanaam ngaa nga dëgg fi quoi barki Seydina Mohamed billahi wallahi
fay ko sama gars yi xam nga ku ci mel ni Baye Diouf dafa feebar mu ngi fii xam nga ay maam Cheikh ñoom xam nga ñoom affaire doon naa Bazar gars yëpp moo fi yaa dey si bi 37 degré bi xam nga moo fi yaa jolle bi isi bi ñoom may fan maa ngi woo ay sey yëpp ñu ñëw jàppale ma ku ci mel ni Baye Ngor gis naa ni ñuy sonnee Bokar Ndiaye aw ma sa fay xam nga li ma la ay ñoom ñu Ndakaaru gars yi maa ndi woo sama doom day sil ma ngi jóge ba Pikine xam nga borom douze bi ma may tamit di ko ñaanal ma war a ñëw di boo waaw ñoo xam rek tàmbali yow yaa ma gën a xam sama doom day laaj précis sama équipe yëpp bàyyi ma kenn ko si ku ci mel ni Fall Papa Sow xam nga grand Igo Ilo xam nga li ma la Pape Kane ñëpp ma andi woo parce que ñu ngi may teg ay coono yu bëri sama équipe bàyyi ma kenn gis naa coono yi ñu may teg yéene bi ñu am ci man da ngay xool ni mu xoolal sax nga xam ne kii dafa am yéene jour yi jot nga lekk vite fait garabu yoo la garabu yoo waaw le 1er décembre di waat Kër Mbaye Fall ñëpp boo limee rek na gars yi ñëw jàppale ma ko yoo la laa soxla naa billahi wala bi fee duma ëppale dara c'est ça billahi wala ñëpp dinañ génn moo romeo di bëggee presse bi nag taxawaay bi yàgg na waaw am na ñoo xam ne gëjoon naa leen gis naa leen tey yàlla baax na pël maa leen di bëggee yow may sa bati bati maa ngi bëggee gaa yëpp waaw bëgg naa